mu ko na nga taxaw loo mën ndax man Babacar li mu gën a bañ mooy ànd ak nit mu dellu gannaaw. boo tax Senghor ba muy campagne bay dugg si Tivaouane tolloo kër Matar Ndak góor gi fi mu toog muy dégg sabar yi ni tuuti déggatul dara ba ñu jékki ne ko Senghor a ngi ci suuf mu wàcc war ko recevoir man ko man dama jékki dégg sabar yi ci kër Matar Ndak waaye dama jékki ba jéggi ni yaa ngi ci suuf déggatuma sabar ma ne ko Madou da nga am kerse ci ki tëdd ci dëkk beeg li xorma bi mu la ma ne ko mais Senghor ci campagne nga nekk dëggal ba ñëpp xam ni da nga bëgg ndam bi ci des dafa am du force politique xam nga tariqa yi du nu ay organisation politique mais yàlla daf leen a may ñuy am jeexital ci doxu politique yàlla leen ko may xëy na sax formule yi mu ngi changé waaye bu njëkk su élection am ci réew mi bu mu ci mën di doon moo xam élection wu maire la moo xam élection wu législative la moo xam élection présidentielle yi la daanaka jeexital ba mu nga doon jógee ci kàddu kilifa yi amee turuq yi ah bari na ku gagné élection bi te sa campagne mayu la ko kala ko may fa mu jóg fa mu toog jógu fa bari na ku gagné élection ci réew mi te di wër di joxe programme électoral taxul nga gagné waaye mag mu ñëpp doylu mooy joxe baat fa mu toog doo fa jóg joxe résultat élection moo tax sëñ Babacar Si ci seen élection 51 boobu du situation bu facile parce que un néophyte la doon soutenir Senghor xamul politique réew mi xamul ko waaye dem na sukk ci kanamam mu ñaanal ko bi mu ko ñaanalee ba noppi xam ni réew mi da ko séq ak yeneen kilifa diine mu yabal ko ni ko demal nga seeti Serigne Falilou ni ko jox naa la sama baat ba Senghor demee wax ko Serigne Falilou ni ko waaw sëñ Babacar de du la jox baat ma di ko teg waaye naa la wax ni la nag la ñu tubaab yi tegoon du ñu nangu suñu bokk teg na ko li fi ne na ko ñëpp bokk réew mi am jàmm waaw tax ba ñu defee vote bi te booba ci li fës ci li ñu doon wax sensibilité politique bi yëpp ci socialiste yi la jëmoon sëñ Babacar Si ne nun baykat yi ak nun nanu votel Senghor kenn foogul woon ne Senghor mooy gagné mu xëy suba joxe gunu résultat mu sol manteau bu vert jiite na ko bu vert waaw jëm toog ca salam bu tedd ñu ko fa fekk ni ko góor gi résultat yi feeñagul mu ne ki may déeyoon nag du ma nax ki may déeyoon du ma nax ki may déeyoon du ma nax ba ñu génnee résultat yi ñu gis ne Senghor gagné na ñaari députation yëpp mais pour bañ frustration am tubaab yi waxtaan ni est-ce que mënuñu def maslaa ba séddale ñaari postes yi benn bi ñu jox ko socialiste yi bi ci des ñu jox ko Senghor nitu politique yi nii du lu woon mais lii ñu ci jaaxal naka lañ koy convaincre Serigne Babacar Sy nuñ ko koy waxe mu nekk problème ci seen biir parce que xam ne nii du góoru caaxaan
waaye comme gis nañ ni bi grève yu cheminots yi amee moom daf leen jàppale ba ñu am victoire te ñaar ñoo ci doonoon interlocuteur am ca jamono boobu mu di Aynina Fall ak Ibrahima Sarr mais comme Ibrahima dafa impliqué woon politiquement ñu ni ko moom ku mën a wax ak góor gi la na dem proposer ko projet bi waaye nee na bi ma ñëwee toog di seet fu may jaar ba jotal sama kàddu man kay lu fu may jaar ba mu nangu moom xawma ko waaye fu may jaar ba jotal sama kàddu lay seet parce que xam naa ni du góoru caaxaan waaye nee na ba may mënantee sama làmmiñ ba wax ko mu ne ma loolu moom nu mu tudd diw gane na moom am ñaar yëpp waaye dañu ko séddale jox ko benn jox kaneen loolu nu mu tudd Ibrahima bëgg a indi baatu compromis mu ni ko dañu waxoon ne na baykat yeeg ñëpp voté Sénégal yëpp voté ñaari siège am wala man Babacar ma tagg sama course ñu xam ne loolu du ci renoncé administration bi génn ci ñu jël ñaari voies yi jox ko moo colistier wu Senghor di bàyyi Latif Gueye yal na yàlla yërëm c'est vrai que nag problème boobu nag ba léegi mu ngi fii indi werante ci réew mi ba ñuy laaj fii àdduna toll ñoru xel yegg fa est-ce que jaadooti na ci cadre élection ñuy joxe ay ndigal ne nanu voté wala duñu voté débat baa ngi fi ak ku ne na nga ko percevoir mais rek man li ma xam mooy réew mi am na njaboot yu fi ne lu leen seen kilifa sant ci kattanu yàlla loolu la ñuy def waaw loolu moom xam naa ko débat bi nag mu ngi fi du man maa koy tranché bi ci des xam nga ci domaine commerce ak li ñuy wax secteur informel ak domaine mbay dafa am benn communauté mu di njabootu Serigne Touba yi kattan ga leen ci yàlla defal yegg na ci tey ak ci yeneen njaboot yu nekk ci yeneen turuq yi les premiers pourvoyeurs de ressources économiques dans ce pays ci njabootu tariqa yi la ñu jóge kooku moom beneen pexe amu ci waaw kooku beneen pexe amu ci xëy na nag daan nañu wax sax ni bu njëkk njaboot yi ñoo ciy sonn di def lu ñu am dem jël seet lu ñuy jox seen kilifa mais léegi ni njaboot yi di sonne di am ay activité économique yu rentable mais kilifa yi diine yi ñu ngi sonne di ko amee ay activité yu rentable kooku moom am na lu ma ci dund am na lu ma ci xam wax la tabaarakallah loolu itam réalité la ci wàllu turuq yi am na benn problème bu commencé di posé wu depuis quelque temps ñu di ko wax maanaam léeg-léeg yenn kàddu yu ñagas yuy faral di bawoo ci yenn kuréelu communication yi xawma réseaux sociaux yi lañ koy wax ak la ca des ak te léeg-léeg mu doon kàddu yu ñagas ñu jëmale ko ci kilifa yi loolu du lu bees ci réew mi moo tax dégg naa benn kilifa mu am nu mu waxee ma ne bu ma sañoon mu loolu bala ko wax ci biti mu waxe ko biir nit ñi gindi konte
parce que boo xasee wax kàddu génne ci mbooloo rek kàddu ga dabaatal ko du yomb ma dégg ko mu ni kër Seydil Hadj Malick Sy masuñu fal opposant mais Blaise Diagne bi muy opposé wu ak Carpo moo nekkoon député Blaise Diagne moo nekk opposant parce que booba métis yi la ñu autorisé ñu doon candidat ba bi ñu autorisé ñu doon candidat Blaise Diagne présenté wu Maodo jàppale ko il a battu Carpo loolu mooy li am Blaise itam ba ko Maodo di jàppale mais dafa ni déglu leen ma ñaari candidat yi li ñuy wax ñu ñëw wax ko projet wu Blaise wax ko projet wu Carpo mu ne kon de Blaise wax naa bàyyi xel mais maam Sidi Ahmed Sy moo jóg mais moo campagnal Blaise moo tax man leen daa gis ku def élection ba gagné te ka sottal mbir ya fa mu toog jógu fa maam Sidi Ahmed Sy moo campagne Blaise Diagne parce que nee na fa suma yéene kàddu Maodo bi dellu gannaaw moo tax dem na ma songoo Carpo ba ñu poñente sax nit ña dox seen diggante parce que mooy itam góor gu dëgër la woon góor gu dëgër la woon tabarakallah loolu baax na de boo sësee ci ku ñëpp yaakaar te ndamam di sagu ñëpp noonu bu ko waxee rek bàyyi woo nga coow gis nga Cheikh Khalifa bi mu ñaanal Senghor ba noppi ba Senghor di dem daf ko wóolu ba mu ñëw ni ko na nga taxaw loo man parce que man Babacar li ma gën a bañ mooy ànd ak nit mu dellu gannaaw waaw nu ko na nga taxaw loo man ndax man Babacar li ma gën a bañ mooy ànd ak nit mu dellu gannaaw boo tax Senghor ba muy campagne bay dugg si Tivaouane tolloo kër Matar Ndak góor gi fi mu toog muy dégg sabar yi ni tuuti déggatul dara ba ñu jékki ne ko Senghor a ngi ci suuf mu wàcc war ko recevoir man ko may man dama jékki dégg sabar yi ci kër Matar Ndak waaye dama jékki ba jéggi ni yaa ngi ci suuf déggatuma sabar mu ne ko mbaadu danga am kerse ci ki tëdd ci dëkk beeg li xorma bi mu la mu ne ko mais Senghor ci campagne nga nekk dëggal ba ñëpp xam ni da nga bëgg ndam wax na dëgg kuy campagne na ñëpp xam ni da ngay campagne ndax sax xanaa la ko suñu maam Mayokor ñaanoon ca foire agricole di ko demal di junjung yëfi séeréer bëgg nga may nu rek ko rek ba pare nga ñaanal ñëpp lay ndeysaan rek mu ne jox leen ndigal rek séeréer si jël junjung yi te dañoo am nun deretu séeréer ala maam seen bee tabarakallah lu rëkk ndeysaan mu riir dañu pare rek mu teg fa tabarakallah fa tabarakallah parce que lu ne boo koy def la mu àndal waxtu bu mu la rëcc pour wax la